جاورت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسي وسهسهت اللهين Sëriñ Tuubaa xaadalawoo Allaahu maxtaaralawoo mas naa génn tàmbuli di xamle ak a jàngale ni mu ko baaxoo kilifa gu mag yegg si di siyaare ba mu toogee fi soof di tombantu ci baaraamam sëriñ bi di ko gis te moom yëgu ko bi mu tombee lu mat juróomi tomb sëriñ bi ni ko loo lii nga def loo ci jublu mu ni ko dama doon fo sëriñ bi ni ko tegal sa baaraam ci tomb bu njëkk bi te wax subhanallah mu def ko mu ni ko tegal ci bi ci topp te wax alhamdulillah mu def ko mu ni ko tegal ci bi ci topp te wax la ilaha illallah mu def ko mu ni ko tegal ci bi ci topp te wax allahu akbar mu def ko mu ni ko tegal ci bi ci topp te wax la hawla wala quwwata illa billahi mu def ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu muxtaarallahu ni ko léegi tomb bu ci nekk am nga ci tuyaaba ju fees asamaan ak suuf nga naroon koo yàq ci lu amul njariñ wér na lool xam nanu bu baax ci biir wax ji ni sëriñ bi li muy jàppe ak neen wuute na lool ak ñu bari li ñuy jàppe ak neen wallahu a'lam أكرمني الله بسري وما لكار وليكاد له وما باب الله كرام الغراء وببقائي النبي سرا